juróom ñaari xasida yi nga xam ne moom lañu waajale bés bi te benn bi sëriñ bi tënk ko a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim muy muslu ci seytaan ay benn bis toog nañu ak sëriñ bi sëriñ Saliou mu ne na seytaane day ñu bari dañ ko dul bàyyee ci xel te bari na luy yàqu loo xam ne moo ko yàq moo tax ku mat di muslu la di ko bàyyi xel da den sa baytub ni sëriñ bi ñaan na ni wa bi shaqaawati di seytaana li xayri ma malaktuhu awtaana waaye mel ni bàyyi na xel loolu di muslu ci seytaane mi ngi ko tàmbalee ci ahazanil baaqi min ash-shaytaani inda mamariya wa bil awtaani mu ne suñu borom musal na ma ci seytaane ci samay jaarukaay ak samay dëkkuwaay kon loolu rek li ma ci jëkk soññee mooy xam loolu yi xam seytaane li mu mën a yàq ak ni mu bari doole ndax dañoo wax ne seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy bañ a tegu ci ligne bi ko suñu borom teg bu la yàlla woo nga jóg ni da ngay wujj la koy jëkk a ñor mooy day tëy sa bopp dëgër fas yéene doo dem boo demee mënoo ñàkk dem boo xëccoo ak doole mu dem ba mënoo ñàkk dem da lay ba max nga weesu fa nga waroon taxaw bu ko fee boo ëppalee mbaa nga manqué rek baax na pour moom waaye nag ni cocc ci yoon wi ci ligne bi lay bañ ndax ci lay njariñ li nekk kon loolu lu mat di xam la kon xasida yii mu tënki a'uuzu billaahi mina sheytaan rajiim di ci musu seytaan murid war na ko fonk di ko jàng ngir loolu yi xasida gi mu tënki bismillaahi rahmaani rahiim mooy gu ñaareel gi mu tàmbalee ko ci bi'tu muraadi bi muraadillaahi mooy li ma doon wax rek ni xasida yi loo ci settantal rek tawhiid lay indi ndax sama nammeel dama koo jaay ci nammeelu yàlla mooy lépp lu ma bëgg rek yàlla bëgg dara rek la ma bëggoon dama koy bàyyi dem jafe la ba yàlla yi bëgg kon bi'tu muraadi bi muraadillaahi wa bi masarrati rasuulillaahi li ma waxoon ni xasida gu ne day amee maanaam laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah waaye jëmi bayit wi moom bayit wi képp moo amee maanaam laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah ndax da caa wax ne léegi sama nammee jaayee naa ko nameelu yàlla jaayee ko it mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajatik bàyyantu xayral xalqi fil buhuuri wa xaadali fiiha muharrafa loolu kon andi na maanaam muhammad rasulullah mooy jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi mu may ma it cani xóorul ayn teg ca ni subhaana man yooliju fi nahaar mooy li ma waxoon ni xasida gu ne maanaam laa ilaaha illa muhammad rasulullah lay amee waaye lii bayit wi bu amee maanaam muhammad laa ilaaha illa bayit wa ci topp jikki amee maanaam muhammad rasulullah boo ko toppee daanaka xasida gi ba mu jeex maanaam yooyu la ci sëriñ bi jàngale xasida ak ñetteel gi nag lu am solo la moom itam ndax mi ngi ko tënkee haza jazaa'ul ihsaani lil xuddaan lii payok rafetal la payok rafetal ci ñi nga xamante ne dañ doon liggéey ñu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yujaazi man ahsanu bil xayr maa ngi sant yàlla bi nga xam ni képp ku def lu rafet dana la fay daa ci teg wa salaatu ala tihaami wa alihi wa sahbil xudaami li ma waxoon feeñaat na fi rek mooy ba ci ñaari bay yu jëkk yi amee na maanaam laa ilaha illallah ak muhammadun rasulullah loolu yi mbirum sëñ ba mu jeex loolu waaye lii nag liggéeyal sëriñ bi dafa bari njariñ lool moom moo xam la ci nekk ci njariñ ndax am na foo xam ni daf ko lëm ni xafistu ma siina anit dafatiri yàlla may na ma loo xam ni ëppanti naag ñu koy bind ci ay téere daa cee teg ni waaye nag fala takun an xidmati bi fatiri waaye nag bu may liggéeyal bu ci sonn bul sonn rek mooy war na la ne daal mbir gi ci biir daal fii nag ñaan gii nga xam dafa leer mu ñaan ko rek te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak borom àggoon na foo xam ne da daan wax ni rus na koo ñaan lu mu ko mayul ba noppi kon ñaan gii mu ci ñaan ñi koy liggéeyal kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel di ko fàttaliku ngir nga gën a sawat li nga doon def dafa wax ne waqdi hawaïja alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu mooy yal na nga faj aajo yi ñi sax ci dima liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku ñaanal na leen ci leen war suqhumul imaan wal islaam na nga leen may waaye sëriñ bi li ko gën a ñor nag jamono bu ne damay wax ne li ko gën a ñor mooy nit ki am njariñu àdduna ak alaaxira moo tax ñu bari ñuy ñaanlu dañuy wax nag ma ñaanal ay milliards ñaanal ma ay millions waaye sëñ bi
lii mu ñaanal murid bi mooy li gën ci moom warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal istislaama mu ne ñu may liggéeyal yàlla na nga leen may liimaan may leen lislaam may leen ak fathu may leen lihsaan may leen ak wammatu ci li yàlla bëgg wa jaasihim anni bil xufraan mooy yàlla na nga may leen fayal ak jéggal leen may leen ay karaama ay teraanga may leen ay ngërëm yóbbu leen ci ak njub jamono bu ne dañu bàyyi xel li mu nuy ñaanal moo gën ci noonu te lii la ñu ñaanal lii lay ñaanal ku ko liggéeyal ndax di ci la lépp nekk nañ leen xëcc yóbbu leen ci ak njub ak yiw te musal leen ci bépp alkande ak bépp lor may leen ñoom ñëpp xol bu baax lii muy ñaan nañ koy bàyyi xel bu baax xol bu baax képp ku may liggéey yàlla na ko may xol bu set wecc te dimbali leen ci mbiri diine ak adduna waaye ba muy wax adduna sax diine la jëkke dimbali leen ci mbiri diine doo caat ak adduna wa kun mu'inahum ala umuri ad diini wa dunya madad duhuri mu mel ni kon nitu sëriñ bi jamono bu ne nay jiital diine nay jiital mbirum yàlla nay jiital ak njub nay jiital liimaan nay jiital lislaam nay jiital lihsaan jiital ko ci bu ci teg adduna doo ko ci teg waaye na jiital lépp yàlla doo ci teg adduna wala tuaxishum bima xad ajramu fi sirri wal jahri fa antal akramu li ñuy tooñ nag li ma lay ñaan mooy bu leen ko jàppe mukk ndax yow de ku tedd nga ko xam ne ëppante nga ak di leen topp li ñuy tooñ waftah alayhim fil ulumi fatha na nga leen may ak fathu ci xam-xam yëpp yuzilu anhum danasan wa xubha maa ngi ci waxtaan ak sëriñ Saliou benn bis ni ko sëriñ bi de li muy faral di wax ne suñu borom may na ma moom loo na ma alquran mallakanil quran ak mallakanil kitaaba ma ni ko dafa mel ni suñu borom dafay def kiimaan ba murid yi dégg gi ñu am ci alquran néew na ku ko ci am noonu laa ko waxee moom sëriñ Saliou mu ni ma waxuma la ab murid waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel gi nga am ci darajaam la suñu borom defalee ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri ci sama daraja ci la yàlla leeral la xolub képp ku jamonoonte ak man loolu biñ ko nattee analyse ko mboolem xam-xam yu technologie avancé yi ginnaaw bu sëñ bi feeñee ci si nit ci feeñu sëñ bi la feeñ waaw waaye kon bari na ko ci jariñ ñu te xamoon ci moom moo lay jariñ man bii yu niiru kalkalal muasiri mooy ci man mii la suñu borom di leerale xolub képp ku jamonoonte ak man kon léegi sëriñ bi loolu la ñaanal mboolem kuy jàng xes léegi ku koy liggéeyal wahab lahum saadatan tadoomu yaa barru yaa mujeebu yaa karim na nga leen may ak texe gu sax dàkk tey soppi seeni xol jëme ko ci ak topp yàlla ànd ak xam-xam ak jëfe ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan gi rek doy na ci fonk liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu nekk ci xasida ak ñeenteel boobu nga xamante ne moom lañu waajal ngir bés bi ñaari xasida yi ci des nag yu mujj nag mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir léegi yóbbalu kuy tukki di dundub ku teew mu mel ni kon ak ñaan la goo xamante ni baax na ci ab tukkikat bu ne rek sax war ngaa xam ñaari xasida yi muy zaadul musaafir xuutul xaadir fonk ko ngir suñu borom delloo la ci jàmm nga fekk fa jàmm ci sa njaboot ndax ñaan googu wala ci ñaan da caa ñaan suñu borom ni ko wal takfina kaabatal munqalabi wa suua mandarin yura fil maksabi aw yaxtadi fil ahli aw fil waladi yaa samadul fardul lasi la ni ko nag nu may nu dellu te nga fegal nu nag njàqareel dellu ba ci ñëw ci aéroport ñu rëfaleel sax loolu lépp kaabatul munqalabi lay tekke yàlla nag ñu ci musal mu ni musal nu it ci lépp li ñuy fàggu ñu gis ci lu naqari suñuy fàggu te ñu gis ci lu naqari mbaa dara luy gaar ci njaboot ga mbaa muy gaar ci samay doom loolu lépp ñaan naa la nga musal ma ci kon léegi lii tukkat bi ne war nañ koo gànnaayoo lii daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko tënk ci xasida gu juróom-ñaar gi mu tënki ko kun ji mu ne kuunu li rabbi naasi abidina li wajhihil karimi xaasidina mooy na ngeen di jaamu suñu borom ngir jëmmam te jublu ci jëmmam képp jaamu yàlla ngir jublu ci jëm yàlla fa mu nekkoon rek fa la woo ay muritam ndax sëriñ bi danaan jaamu yàlla ngir jëm yàlla waaye jaamu ko woon ngir ay xeymam téef jaamu ko ngir ay ragal jaamu ko ngir dara dafa wax ni walastu da daf'in wala sajal bi jaam gi may jaamu yàlla xëccu ma ci jëñu ma ci liy jalabta wa dafa'ta anni maxtarta lii wal haq sa yaatal man yow yaay seet lu la neex nga xëccal ma ko
yaay seet loo ma bëggalul nga jañal ma ko waaye man xëccu ma jëñu kon foofu it fi la woo nit ñi muy na ngeen di jaamu yàlla ngir jëmam nafaul ibadati ma al ixlaasi yajuru lil amaana bil xalaasi mu ne njëriñul jaamu yàlla ak sellal ko moo ma xëccal kóolute ànd ak mucc sowe kon lii fa mu nekkoon rek fa la woo mbindee fii te mooy jaamu yàlla te sellal ko te yàlla képp tax jërë ngeen jëf yàlla may ak dégg may noo ak topp may noo ak jëriñu ñaan suñu borom mu nangul nu jëpp jëf ji ñu fi jëf te làqal na ko fi yàq yëgul te fekkee loolu koy ati at mu ñëw mu gën koo nangu ci daaw mu dugal ko ci biir xultu wa ay ministre moo si jëm waxoon muy sama tey junne na gàcceel sama démb waaye ñu itam at mu ñëw rek na gàcceel at ma weesoon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.